رمضان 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 67. asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen nuyu bu baax di leen ziare it ñi seetaan seen chaîne bi di HDP religion ñu ñëwaat ak yéen ci naafila bis bi muy 8e nuit maanaam guddik juróom-ñetteel gi ci weeru koor. naafila tey mi ngi nekk ñaari raka bu ci nekk fatiha benn yoon, qul huwallahu ahad fukki yoon ak ñaar. naafila 8e nuit mi ngi nekk ñaari raka bu ci nekk fatiha benn yoon, qul huwallahu ahad fukki yoon ak ñaar. wax na ni képp ku ko def araf bu nekk dina la ko bindal jaamu yàlla junni at, te di nga mel ni ku leel mboolem jullit yi ci àdduna bi yépp boole ci màndal leen ak woddu leen. kon ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di leen ñaanal koor ak jàmm. jërë ngeen jëf. يا رمضان يا ضيف الرحمة والغفران اجمع قلبي حول كتاب الله وامسح أوجاع الأزمان. قيام ليل خاشع نبرة